Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen a jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey nag si biir vidéo bi day ñëwaat si li nga xam moo di APR miroir muy naka ngay def ba activer sa écran téléphone si sa PC vidéo bee jàll ñi ngi ñëwoon si naka ngay def ba activer sa écran téléphone si sa PC mais nag ñi nga xam ne day utiliser Android mais tey nag si biir vidéo bi day ñëw si ñi nga xam ne day utiliser iPhone mais nag boo comprendre ni ñu koy utiliser si Android mën nga comprendre ni ñu koy utiliser si iPhone même procédure bi la même yoon bi la mais nag dafa am quelques changements wala quelques réglages yoo xam am na si biir mais nag boo comprendre ni ñu koy activer si Android da nga comprendre ni ñu koy activer si li nga xam ne moo di si iPhone léegi nag pour ñu activer suñu écran téléphone si suñu PC c'est très simple léegi première chose que li ñu njëkk def mooy day télécharger suñu APR miroir si suñu PC ba pare léegi nag lien bi nga xam ne moom lañu télécharger APR miroir bi dina leen ko defal si première description bi nekk si boo cliquer automatiquement dina la yóbbu pour nga télécharger su APR miroir léegi nag boo demee si li nga xam ne moo di sa Google Chrome voilà wala sa navigateur léegi nga def sa barre de recherche bi léegi ñu dem sa barre de recherche bi léegi bu ñu dem sa barre de recherche bi léegi ñu première chose mën nañoo tapé APR miroir officiel wala ñu tapé APR miroir .com wala ñu tapé APR miroir c'est la même chose que même site bi même lien bi nga xam ne moom la lay tëj foofu la lay yóbbu léegi ñun naka lañ def léegi bu la neexee mën nañoo def télécharger APR miroir léegi bu ñu demee suñu Google ñu def télécharger APR miroir wala ñu def télécharger APR miroir officiel wala télécharger APR miroir .com même lien bi moom la yóbbu léegi bu tijjee ko léegi da ngay cliquer premier lien bi nga xam ne moom la indil si kaw muy APR miroir officiel léegi ñu cliquer premier lien bi nekk si kaw léegi bu ñu ko cliquer ñu patienté léegi bu ñu tijjee ko ñu patienté léegi ñu patienté suñu APR miroir daal tijjeeku voilà léegi bu tëjee ko nii la mel mais nag APR miroir pour nga télécharger ko mën na disponible si tous les façons ordinateurs yi nga xam ne yor nga ko mën nga ko am si mën nga ko see télécharger voilà léegi nag buñ télécharger buñ duggee suñu APR miroir léegi ñu day bës download léegi boo bësee download rek voilà léegi di nga mën a télécharger li nga xam ne moo di sa miroir APR miroir léegi ñun télécharger nañ ko ba pare léegi naka lay def mooy day tëj directement li nga xam ne moo di suñu APR miroir mais nag avant que ñuy tëjee suñu APR miroir si suñu téléphone voilà léegi dañoo war a dem télécharger ko si suñu ba ñu ko tëjee si suñu PC dañ ko war a télécharger si suñu téléphone ba pare mais nag si fin vidéo bi dina la war nag ngay def ba télécharger ko si sa téléphone léegi ñun comme que télécharger nañ ko si suñu téléphone télécharger ko si suñu PC naka lay def voilà léegi dañuy tëj suñu APR miroir si li nga xam ne moo di suñu PC léegi ñu démarrer APR miroir si suñu PC léegi téléchargé nañ ko si suñu PC ba pare téléchargé ko si suñu téléphone léegi nag si fin vidéo bi dina leen wax nag ngay def ba téléchargé ko si li nga xam ne moo di sa téléphone léegi ñu lancé suñu APR miroir si suñu PC suñu ordinateur léegi ñu lancé APR miroir léegi ñu lancé APR miroir léegi boo ko téléchargé si sa PC ba pare léegi nga téléchargé si sa téléphone moom première chose que li ngay njëkk a def mooy il faut que nga tëji sa APR miroir si sa PC ba pare soo ko tëji si li nga xam ne moo di sa téléphone léegi ñun tëji nañ suñu APR miroir si suñu PC léegi ñu patienté léegi bu tëjee ko trois options yi la leen di waxoon nañ la ko si vidéo bi jàll li ngeen di conseillé mooy mën nga utiliser connexion sans fil parce que moo gën a efficace te moo gën a facile que ngay connecté si sa PC ak li nga xam ne moo di sa téléphone moo tax ñu leen wax mën nga utiliser connexion sans fil pour nga utiliser connexion sans fil c'est très simple da ngay cliquer fi mu la defal connexion sans fil connexion sans fil l'essentiel que yow na nga am connexion si sa PC am connexion si li nga xam ne moo di sa machine am connexion si li nga xam ne moo di sa téléphone du moins léegi buñ cliquer connexion sans fil bi léegi ñu patienté léegi bu patienté après day indi benn carte QR bi moom leen war scanner ak li nga xam ne moo di suñu téléphone après dinañ dem suñu téléphone wax la nag ngay def ba scanner léegi bu tëjee suñu téléphone moom léegi télécharge nañ application APR miroir si suñu téléphone ba pare léegi dañ koy lancer si suñu téléphone léegi bu ñu ko tëjee ko nii la mel léegi bu ñu xoolee si kaw am na benn carré bu mu ñu defal carré scanner bu mu ñu defal léegi moom lay cliqué léegi ñu cliqué ko léegi boo cliqué automatiquement léegi da nga war a jël sa téléphone nga laaj scanner li nga xam ne moo di carte QR bi nga xam ne moom moo nekk si PC bi léegi ñu scanner ko
léegi ñu jël suñu téléphone ñu scanner ko mais nag boo ko tenté 2 fois scanner ko jàllut léegi am nga possibilité daal di utiliser par code bi nga utiliser mooy lan mooy boo xoolee si kaw carte QR bi am na fu mu la defal AC 140 defal 06 léegi code boobu moom nga utiliser mooy sa code PIN léegi boo ko scanneré capté woo ko rek mën nga utiliser code PIN bi c'est la même chose que scanner bi léegi naka nga def ba utiliser li nga xam ne moo di code PIN bi léegi da ngay demaat sa li nga xam ne moo di mel ne koy scanner léegi nga dugal code bi nga xool li mu ko bindee AC 140 defaat def 06 léegi boo ko defee ba pare léegi da ngay wàccee sa rideau appareil bi léegi boo wàccee sa rideau téléphone bi am na fu mu la defal voilà recopier de l'écran nga cliquer ko léegi nga doog a cliquer fi mu la defal appeur miroir léegi boo cliquer recopier l'écran rek automatiquement léegi sa téléphone bi dina connecté ak si li nga xam ne moo di sa PC léegi voilà yéen a koy gisandoo léegi connecté na suñu téléphone ak si li nga xam ne moo di suñu PC léegi voilà léegi activé nañ ko ba pare léegi nag voilà léegi connecté nañ suñu téléphone ak suñu PC voilà léegi bu fekkee nag dafa am ay réglages yoo bëgg a def voilà yëpp mën nga ko def léegi nag dañ leen wax naka ngay def ba télécharger sa appeur miroir si sa téléphone c'est très simple léegi bu fekkee da nga bëgg a télécharger appeur miroir si sa téléphone comme ni ngay télécharger application noonu nga koy télécharger léegi ñun comme que iPhone lañuy utiliser day dem suñu App Store léegi boo demee suñu App Store léegi ñu dem si barre de recherche bi léegi ñu tapé appeur miroir comme ni ngay télécharger application rek noonu nga koy télécharger bu fekkee ne da ngay dem sa Google Chrome bu fekkee ne iPhone ngay utiliser wala Android yëpp bu fekkee ne Android ngay utiliser da ngay dem Play Store bu fekkee ne iPhone nga dem App Store léegi comme que télécharger suñu appeur miroir si suñu téléphone ba pare voilà léegi mën ngaa utiliser léegi sa écran téléphone ak si li nga xam moo di sa PC yaakaar naa astuce bi da leen intéressé